ñeenti lil xaq ñeel aji dégg ci almubin kay aji bi man kawnu liya bi Xaadimu Rasuul fan la la biree man ka nga xam ne kaw nu xoo nekkam nga yebil lu ma bir la ñeel ma Xaadimu Rasuul alal kitaabil mustabin alal kitaabil mustabin di ci réew di aji bi te mooy alquraanul karim maha jamil téere boobu nag mooy maha jamihin hamid dafa ànd ak mboolem xiwal yi alhamdulil aqil mubin alhamdu mboolem xaaji cant ñeent yi lil habdi ñeel na aji déggu ci almubin kay ci aji biir man kawnu liya bi moo tax ñu ne amdaani xaadimaani wa hamdaani aadisaani amdal xadim ilal xadim amdal adis ilal adis alal kitaabil mustabin ana sàkk minal mukarrami ci tàndaga yi salli ala man jaa salli yal na nga dolli xéwal ala manil jaal ci nga xam ne defeef na ko xutbu xutbal wujudina xutbul wujudi ina al ndëpp fi way nekk yi waxtu nga xamante ne wàcc wali sawinya wasaali ak ñu ñam sawil ñaal ñetti boromi yoon wasabi wa karimi wa sahbi ak i saabaam wa karim yal na nga leen dolli tëral salli ala man jila salli yal na nga dolli xéwal ala man ci nga xam ne juhi laa defeef na ko lan lañ ko def xayru nabil mudila xayru nabi yi ngeen ci yonent fuddi laa mu gën ñëpp te kenn gënu ko ginaa bona ñaala yéena abonal jaddalaa waxtu wa nga xam ne tan nañu sunu maam ca Adama ca ban ba tini wasimi fi teeni ca ban ba wa hasimi te màggaloo ko wasalima ya rabbiya salliman yal na nga dolli xiiwal yaa rabbi yow sunu borom alal xitaamil anbiya kitaab bi ci ki nga xam ne moom mot li al anbiya bi ñu solo wal mursalin asfiya wal mursalina ak yonent ñi al asfiya ña di woy sell imamin almuazami boo ko fabul nag imam mi bakkaar yu ndaw yi nanga ko far ya man ladahi amali yaa man yow mi nga xam ne la day nekk na fi yow amali samay bët ali ala mutamili man day maa ngi nekk ci alil musamili ci aji nguur ja sali bi kulli kummali salli yal na nga dolli xéewal fi kulli kummali ci képp ku mat maha jamil ummali maa jamil umami mu ànd ak booleem xeet wi wasaliman na ya badi wa salliman yal na nga dolli xéewal yaa badi yow aji bind ci te yaay aji fent ci ala mudahi wal mudi alal mutaahi ci kii aji bi ñuy topp wal muti te mooy yow ñu topp ko sakal musafu sawi saakal Mustafa wu kooka moom mooy ku ñu ramuloo ko mooy aji ramu ja habibikal mufakhami habibika mooy sax soppe alfa mu fakkali ka ñuy tiitaroo salli ala mutajahid yal na nga dolli fii wàcc ki nga xam ne moom la ñuy màggal tey ci guddi gi ya man hama an khajali yow mi nga xam ne yaa rabbana ya rabbana yaa rabbana yow borom asamaani juróom-ñaar yaa rabbana yow borom suufi juróom-ñaar lana ya ribana yow sunu soppe yow sunu xarit minni taqabbal qutbana min ni ci man takkabal nangul xutbana sunu mbind mi ñu bind ci rasulullah bil mustafa bil mustafa ka ci mustafa zulmi kay kerkeran ba salli wa sallim ala salli wa sallim yal na nga dolli xiiwal ci kan ngay julli man khadaja bi bala man ka nga xam ne xat ajaaba woyu na bi balaa ci baatu balaa yawma lastu ya bi busul yaa man yow mi nga xam ne bii ci moom bi yaa boo la ñuy lakk ci suul ak laaj ilani wa sabi waa ji ñoom ak i saaba ñi nga xam ne ñooy bëri sama xalima gi di doon tegu ci rasulullah hadli yakun khalami nee na xam ya may ma taw na xale ni sama nitu kalima musaarata bisabi tahabili waxtu doxalal bi ci loolu taxatumi sarat jiitu bila ajal aw nee na huwa moom de allasi mooy ka nga xam ne faata kawe na si waaw ko bunu moom min al baraya bi huda min al baraaya ci mbindeef yi lan la leen rawee bi huda ci njub hada dada kat musuma badaa bu feeñ nga kat bu sama mbind ko kenn tuddul fi halsikal muhansami kon la feeñe fi arsika ci sa aras almuhasani bu ñu màggal wa fi jinani wa suqo boo demee ci àjjana fekk fa ñu bind fa Muhammad Rasulullah nga dem ca tey ma ñu bind fa Muhammad Rasulullah wa fi wujuhi wa boo demee ca wàll ya fekk ñu bind fa Muhammad Rasulullah nga dem ca biir àjjana fekk ñu bind fa Muhammad Rasulullah wa fi nimai wa siyo boo demee itam ca xeex yi ñu doon xeexee ca xeex Badar ak Unay ñu bind ca Muhammad Rasulullah ci jaas yi itam ñu bind kon siggal
galas jaasi yooyu nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wa salaam doon xeexe jaasi yooyu bokk na ci benn jaasi bu ñuy wax maxsuur ak xulahun ak miqsamun ak adbun ak bataarun sol